chers internautes de la Tako TV dal leen jàmm ci seen émission showbiz nag dafa daal di def déplacement ak dérangement ñëw fii nii fi nga xamante ni mooy géejawaay mais plus précisément fii nii ci notaire daal di seet si xale bi nga xamante ni mi ngi def buzz si YouTube bi waaye tamit mi ngi def buzz si TikTok bi mi ngi wàcc tamit Instagram ba zéro xale boobu nag mooy Ndeye Lo ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. ñu bàyyi la nga nuyoo ko sa xarit yi lay seetaan waa Sénégal waa àdduna ñëpp a ngi lay seetaan ñu bàyyi la nga nuyoo. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Guédiawaye surtout notaire bi ma dëkk di nuyu en plus tamit samay xarit waaw di nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn. ok Ndeye Lo ñu gis ni nag fan yi yaa ngi def buzz ci TikTok bi yaa ngi def buzz partout dans le monde ci internet bi ñu lay laaj nag kan mooy Ndeye Lo dëgg-dëgg kan mooy Ndeye Lo. Ndeye Lo moo nekk nit koo xamante ne daa sekk ñëpp jàmm amula kenn comme ça daal amula kenn kii ne amuloo kenn xaar ma yàlla waa kay mooy loolu dëgg la moom foo ko fekk day kaf reetaan ambiance loolu lañ ko xamee. waaye gis nañ loolu nag kaf beeg ambiance bi moom gis nañ loolu au fait yow bi nga defee interview bi nga toog après nga gis sa bopp partout di gis sa bopp ci téléphone yi di gis sa bopp TikTok yow après affaire boobu lan la def. touché na ma tuuti moom. touché na la trop. ndax fu ma tëll ñun Ndeye Lo Ndeye Lo Ndeye Lo. même koñ bi ma dëkk sax dañ ma koy wax. man nag affaire bi jëlewu ma ko woon fenn. damaa tegoon ni kii rek la ndax ba may def interview bi sax ñi ma àndaloon sax ñu ngi ma doon téye naan ma bul def ma ne par force damay def mais jëlewu ma ko woon leen daal xaw ma ne woon dina yegg si fii tamit. mais loolu noo koy dundee instant bii. instant bii nii. nit ñi instant bi ñu ngi naan Ndeye Lo est-ce que wér na Ndeye Lo ndàngam du dara nag de dama ko defoon juste rek pour foo defuma ko pour leen. mais ci ñu daal di xaw a waxtaan tuuti ci interview bi. parce que foofu noonu dañ la laaj li nga xamante ni kooku bi mu lay laaj lim la laaj dafa affaire bu touchant la woon parce que moment boobu ñu ngi doon xool ne nit ñu bëri ñu ngi lab si géej gi affaire yooyu mais yow bi ñu la ko laajee comme si da nga doon def ay affaire comédien di reetaanaale en plus. sa mag nga ni dafa décédé foofu ci géej bi nga koy wax di reetaanaale est-ce que tamit loolu noonu taxul nit ñi di la adressé yenn mooy. mun naan tamit loolu la sama benn mag gaañuwul man maay sama taawu papa maay sama taawu yaay. mais kon pourquoi nga ni sa mag dafa lab. mais image boobu ba léegi man damaa jaaxal ndax dama doon defee yëfu comédie laa doon def ndax man lépp lu ma def rek dama ciy boole comédie. xam naa tamit loolu moom ëpp doole. xam naa loolu moo tax kon nga doon ree parce que affaire bi moom bu doon réalité la. di nga ko defee deneen lu dul jooy di ree kon nag xamalal nit ñi ne loolu affaire comédien rek la woon. loolu affaire comédie kasa la woon. nekkul woon pour leen sama mag gaañuwul aw ma mag bu gaañu maay sama taawu yaay maay sama taawu papa. aw ma benn mag bu gaañu. affaire yi say parents biñ ko gisee affaire yooyu nan lañ ko dundee ñoom. sama papa dafa jékki-jékki rek am ku ko envoyé après mu envoyé ma message daal ne ma Ndeye dama laa gis daam ko ma envoyé léegi kii bi benn vidéo te yow la après mais moom jëlewu ko pour leen ma sama papa jëlewu ko pour leen moom da doon reetaan dana ma yow daal foo dem rek def sa yëfu dof yooyu noonu mënoo nekk nit ak yooyu noonu loolu rek la moo mais waxuma dara. mais daal seen waa kër sa famille dundeewuñ ko dara parce que vu tamit boo gisee yaa ngi lire commentaire yi. gis nga liñ lay wax affaire yooyu yow fan la lay tolloo. ñii ñi moom dañuy wax rek. nit moom dañuy wax rek. sénégalais moom mooy loolu dañuy wax rek mais man jëlewu ma ko kenn ba pare képp lu ma ci wax tamit lu ñaaw bàyyi naa baal naa la soxal bu see dugg yi. damaa xam ne sa xel moo tollu foofu. mais jour boobu noonu ba ngay dem foofu noonu da nga demoon juste pour soulager wu def lu la saf daal. mais soulager boo ko dee ba mu fa demee. man jour bi ma doon dem dama doon lett sax après sama cousine bi daal ne ma ñëw ñu dem ma ne ko est-ce que dinaa dem man na may doon xel ñaar ndax est-ce que ma dem wala mu dem mu xëcc ma rek ne ma ñëw ñu dem xanaa jour boobu yàlla dana woon foo jaar da nga def lii looloo tax après ma daal dem. dëgg la daal dem soulager wu. def lu la sa fi yooyu noonu. waaw Ndeye Lo ñu gisaat tamit defaat nga benn deuxième vidéo am ku lay wax yaa ngi la miire yaa ngi wax benn ba naan ko ay patt bët xaw ma nit ñi tamit ñu ngi jëlaat challenge boobu di ko tiktokaat. boobu tamit du woon leen de maa taxoon noonu suñu buntu kër juste après Ibou daal di ñëw daal ne ma nii fekk ma xamul woon sax mi ngi yor caméra ndax ma maa ngi doon lem ay yére damaa jëndoon ay yére ba koy lem noonu après mu commencé nekk ma xamul woon sax damay filmer ba ma siggee laa xam ne kii moom mu ngi ma doon filmer
loolu. après noonu rek la dikkee. waaw mais est-ce que xam nga ni kon ne yow instant bi star nga de yaa ngi def buzz ci internet def ma bi. sama bopp star moom. ma wàccee sama def ma sama bopp star. nit ñee ma koy wax nag moom mooy loolu. des fois doo toog jékki-jékki di romb nit interpellé la wala ngay romb ay xale naan Ndeye Lo affaire yooyu. fii surtout suñu koñ xale yi fa nekk saay bu ma génnee bañ na ko Ndeye Malibu lañ ma tuddee duñu wax Ndeye Lo Ndeye Malibu rek la ñuy wax fu ma génn tamit waa kii du Ndeye Lo kii du Ndeye Lo muy noonu mais damaa xam ne rek mooy lool. yaa ngi koy kii daal yaa ngi koy gérer maa ko yóbbee sama boobu. ok comme ni nga ko waxee rek affaire yu comédien moo la neex mais ba léegi nii yow comme ça affaire yi yow da nga yore sa compte TikTok wala nit yi ñoo koy dugal. nit yi ñoo koy dugal man am ma compte TikTok compte Instagram laa yore te bu ma ko tijjee sax yàggul. ok kiiwuma sax. amoo compte TikTok. kon ba léegi kenn woowagul la TikTok def réagir parce que vidéo boo ko dugalee si TikTok am na fu muy toll ci ay vues ak ay comment dirais-je ñu abonné si yow am na fu muy toll après dañ lay woo. kon donc yow amoo compte TikTok yooyu yëpp amagu ci. yëpp amu ci dara. d'accord loolu la. après fait Ndeye Lo ñu ñëwaat tuuti ci sa enfance yow nii nga mës a mel no stress ngay dund wala yow affaire yi dalaa kii daal. parce que dañuy des fois ni da ngay gis commentaire ñu ni kii wérut. ñii naan kii dafa dof parce que surtout deuxième vidéo bi nga dugal. commentaire yi tey ci suba rek laa ko diir ñu naan ndekete kii wérul. ñii naan kii dof la affaire yooyu noonu yow loolu après marqué wu la dara. loolu metti na ma ci benn côté ndax puisque ngay wax nit yaay nga naan ko da ngaa dof xam nga loolu dina ma metti mais dama leen bëgg a xamal ne man dofuma en plus tamit junne jàppuma nit njaay laa boo ma xoolee xam ne man mii dofuma léegi nag leen laa leen di wax ndax man fu ma fekk ambiance ak man samay xarit laa am foo ma fekk suñu buntu kër la ñuy dem wala suñu benn buntu kër xarit fa la ñuy toog chaque jour fa la ñuy dem toog dajaloo fa amul dem fii amul dem fee man duma génn duma dem seeti kenn suñu buntu kër laay toog waxtaan suma heure ñibbi bu jotee mais foofu ma nekk moom naa fa nekk damay ambiance damay wax nit ñi di reetaan yooyu noonu. kon daal mën nañu daal Ndeye Lo comédienne la. comédienne la waaw. waaw instant bi yow da nga mës a jouer ci série wala. non mosuma jouer série. mais instant bi pare nga pour ku la bëggoon a jël ci benn série wala di la defal casting pour jël la nga jouer théâtre. oui. pare nga pour loolu. ok bu ñu gisee nee nga yow affaire comédien da laa neex affaire yooyu fu ñu la fekk yaa ngi ambiance est-ce que tamit nekkul des fois say parole avant nga koy wax da nga ko dul xool ba parce que nit ñi tamit parfois bu ñu waxee benn mot dëgg la nag dina touchant. parce que nit doo ko xool nga ne dof la or que nekkul loolu parce que yow ku jàkkaarloo yow xool la xam ni dara dalu la aussi peut-être ambiance nga ko jëlee mais parole yi est-ce que parfois bala nga koy wax doo ko xool aussi. man moom pour dire vrai rek dëgg moom su may wax lu ma xool damay wax rek dara di wax man damay wax ba pare boo wax sax lu ëpp. mooy loolu. waaw booy wax nag da ngay réfléchir un peu comme ça nit ñi xam nga rek commentaire yi ñuy def affaire yooyu peut-être yow jëlee woo ko dara. mais xam nga rek mooy loolu. ñu ñëwaat ak ci yow leneen na. instant bii nii yaa ngi dund ak sa famille te yaa ngi nekk partout dans le monde ñëpp a ngi lay seetaan di reprendre challenge yi yow des fois dooy toog di xoolaat ñi lay reprendre challenge yi. ngay ree wala dara marqué la ci. chaque jour nag su ma diggee TikTok damay gis sama kii bi ñu may toppandoo mais may toog may reetaan. yow kan nga ci gis ku nga xamante ne mu ngi lay toppandoo mu marqué la trop trop. mu touché la daal. même de Sen TV sax ñu ngi la cay wane am ku lay toppandoo foofu tamit. ci kii xasaa bi ñoom Virginie ñoom ñëpp maa ngi leen di gis. ok mais loolu daal boo ko seetaanee parce que yow nee comme affaire yi comédienne dalaa neex te ñëw nga ba fii. affaire yi xam nga opportunité la tamit nga jaaree fi léegi yow ku la soxla woon bëgg laa jël ci série wala soxla la ci affaire comédie nu muy def. mu contacté ma rek. mu contacté la ak sa numéro waaye après da ngay joxe sa numéro téléphone ñu contacté la ku comme disponible nga pour affaire comédie te xam nga ni dalaa yàgg a neex te lii opportunité la tamit. lii moom affaire série moom damaa yàgg neex moom loolu mais ma dama daan wax naa man sama bopp man mënumaa dem ci série yi ndax man kiiwuma daal foo fekk maa ngi reetaan lu ñor ma reetaan lu ñorul ma reetaan. xam nga ne comme loolu doo kii doo mën def. d'accord fait ñu ñëwaat si beneen laaj bi muy Ndeye Lo yow lan moo la gën a marqué ci li nga dund lan moo la gën a marqué ci li nga dund ci lu neex ak lan moo la gën a marqué loo dund ci loo xamante ne
naqar la. si naqar bi laa njëkkee li ma gën a naqari sama àddina lenn la mooy sama maam kooku dafa nekk nit koo xamante ne moo ma yar moom laa xam kiwuma daal man sama maam laa xam moom laa nekkal ba ma nekkee xale ba léegi moom laa xam puisque sama yaay mi ngi fi sama papa ngi fi mais sama maam laa nekkal moo la yar mais daal dafa mujjee gaañu moo la yar. moo ma yar moom laa xam dañu naan Assane moo yàq Ndeye Sarr loolu rek la ñuy wax ndax suñu kër Ndeye Sarr lañ may woowee Assane moo yàq Ndeye Sarr ñëw naa mais lépp lu ma mel daal moom moo ko mel ndax moom laa xam. loo mës a dund loo xamante ni bànneex la te mu ngi lay marqué ba léegi nii. mooy jour ki ma doon bëgg. jour bi mu ko gisee bëgg ko intellectuellement loolu moo gën a neex. ndax kooku jour bi ñuy bëgg ba mooy bëgg. fu ngeen gisee. Malibu lañu gisante. ah lépp Malibu la xewee. lépp boobu maa ngi koy fàttaliku boobu noonu Malibu la xewee. bokkut ak bi ñu lay interview. boobu jour koor la woon sax. ok ñu doon daw boobu maa ngi sol sama tay baas bu baax. daal dem fa la ma gisee nag ma muur sama ibaadu bu baax fa la ma gisee nag bëgg ma car macha allah du ma tudd tur nag mais kooku laa gën a bëgg te moom ki may bu ma seetaanee dina xam ne moom laa bëgg. kon daal yow moom mën nañ ne Malibu sa porte-bonheur fa nekk. waaw ndax foofu lañ gisante fa lañ xam amante nañ 2 ans. te sa siiw tamit Malibu la jógee. ma ni sa siiw bi tamit Malibu la jógee. foofu laa gisante moom fa laa ko bëggee. pare ñuy dox ba ci yàgg après mu trompé ma ba ma trompé nag ma xam ne rek loolu la mu trompé ma ak nag mag beneen xale bu jigéen chaque jour moo may envoyé message di ma kii nii di ma manque de respect loolu yëpp muñ ci woon nag mais dama jàpp rek mbiru yàlla la. waaye ba léegi dama koo bëgg nag. ba léegi dama car macha allah kon waaw lancé ko message boobu dina la dégg. waaw dina ko dégg. ok. Ces internautes de la Tako TV ñu leen di fàttali ba léegi yéen a ngi ci seen émission showbiz ñu seet si ki nga xamante ni woon nag mooy Ndeye Lo nag ñu gën koo ràññee si TikTok bi ci vidéo mi tamit nekk partout dans le monde ñu seet si woon ko tey fii nii si Géejawaay ba léegi ñuy wéyandi waxtaan bi ak Ndeye Lo yow nga ne affaire yu comédien daf la yàgg a neex ñu bëggoon nag nga defal ñu tuuti comédie ñun tamit ñu ree ñu xool comme ça ñu defaale la casting daal. ok aca vas-y. reprendre atal ñu kii bi vidéo bi ci bu bali waaw wala rek nga defal ñu affaire comédie yi defal lu la neex. waaw dama leen di indil ndax dama nekkoon nit dama doon jàng léegi nag man CM1 laa bàyyee waaye dama leen di wax loo xamante ne man marqué na ma ndax man amaa nekkoon nit koo xamante ne ba ma nekk comme ça nii mais man damaa gënoon di laa ndax man ay notes yu baax rek laa daan jël ndax suñu classe ay 43e lañu woon mais man dama daan jël ay 42e laa daan jël te loolu noonu dama ko daan namoo. maanaam avant daare daal waaw dama ciy fiyeeroon ndax damaa mënoon jàng ndax 43e comme ça daal suñu classe 40 kii lañ. 43e 42e ngay jël. 43 lañ. yenn saa yi nag ma jël 43 yenn saa yi ma jël 42. avant daare wala ndaare. waaw daare avant daare ndax loolu lañ ma xamee. mais loolu noonu laa daan kii nii. waaw léegi maa ngi fàttaliku nag sama benn leçon boo xam ne jàpp naa ko muy le propriété du servante de l'eau. Le propriété du servante de l'eau. Quand l'eau ne dissout pas le sel ou le sucre se dissout dans l'eau. Le maître tape sur la table avec sa règle. Ndeye Lo comme nag l'émission tire à sa fin dañ lay wax daal di sa mot de la fin nga wax ko ak nga jaale ki nga xam ne mooy Virginie. gis nga ko tamit moom day reprendre sa TikTok. vu que ki nga xamante ni moo doon yaayam ci série boobu ñu naan Virginie dafa décédé tey jii nii nga koy ñu may la nga jaale waale ko nga waxaale sa mot de la fin. waaw maa ngi koy jaale bu baax affaire bi damaa metti bu ma ko yëgee ba ma xëyee. touché na la trop touché na ma trop. vraiment mais yàlla baax na. di ko wax rek na muñ ndax loolu ak àddina ñoo ànd. ok maa ngi koy jaale bu baax. sa mot de la fin. sama mot de la fin mooy nit ñi may wax naa ma damaa dof man dof ma gën a jàpp ma nit njaay nit ak ay noppam laa ndax boo jàkkoo la man ne ma jax nga xam ne man mii dof ma damaa manqué rek mais dofu ma. damaa manqué rek. damaa manqué rek waaye dofuma ndax boo ma xoolee ne ma jeex
sëb ñaari bët yi nga xam ne man mii defuma gine waxu daf nag moo ma neex ndax nag ci laa judd ci laa yaru car macha allah mooy loolu. Ces internautes de la Tako TV lii lañ leen indiloon ci seen émission showbiz ngeen àndoon ci nag ak Sista Maya nii lay demee saa su nekk ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ak beneen invité à la prochaine.